kon Ama li mu bëgg da koy am fi mu bëgg a yegg moo doo fay yegg. xam nga tey Galo soo may attaqué ma lay attaqué daje bi day yomb mais soo may song si may reculer pour nga perte équilibre day yomb. te Ama dafa juum warul woon mbot Modou kenn du ko mbot. ñi ko xam dëgg golo loolu lañ ko daan wooyee bi muy bëree mbapat Modou contact sax gars yi dañ koy mën nga ko zongale ba ca kaw ñëw naa fii di ko wax benn jour ma ne man de Modou dama gis ñu zongale ko ba ca kaw mais nu mu def ba daan ki ko zongale sax daf ma jaaxal ci xeetu bëree quoi dëgg yàlla daf ko mën macha allah. du kor tànk bi ci kaw. non du kor tànk bi de da koo yokk. mu da koo mbaar jël loxoom teg ko ci bopp Ama Baldé ba su Ama forcé woon épaule bi mooy simeeku parce que Modou loxo yi am na doole te contré na ko léegi Ama pour mu mucc ci loolu mbagg bi mooy simeeku wala mu dugal bopp bi ci suuf léegi il fallait que mu bàyyi mbot bi mu doon mbot il fallait que mu dindi loxoom pour mun koo teg ci suuf sinon moom mooy jiitu. mu mel ni coup bi Ama encaissé tamit moo ko xool. non Modou mos nga gis ku bëre ak moom te doo encaissé nee naa leen pousse machine la yor. loxo bi moo gën a gaaw pousse machine. loo mun a def da nga ko mos. am na solo te xam nga wax naa leen ko loolu benn du ñaar nee naa leen yàlla dëkkul Guinée dëkkul Mali dëkkul Niger dëkkul Algérie yàlla mi ngi fépp. des fois ay nit dañ may woo ndeysaan di tiit nan ma ñoo li ñu jaaxal diw mi ngi Guinée Jules Baldé mi ngi fii mi ngi faa ma ne leen drapeau CBAO buñ koy bëree waa Guinée duñ ñëw. waa Mali duñ ñëw waa Algérie duñ ñëw. ñan ñoo koy jël. Sénégal heure buñ ko organisé moo koy jël. xanaa waa Guinée ñëwuñu te pourtant réew ma la ñu représenté léegi yow ku représenté sa réew ku mënta jël say doomi réew ñu jël si drapeau ci nit ci Sénégal mun nga jël doomu Sénégal bu ko foqor ñu loo drapeau Sénégal nañ waxante dëgg tamit ay wax la rek li ji nga nit a ngi yóotu loo xamante ni dem foo xamante ni amaana romb na lu ko gën a pire fii mais gëm-gëm moo am solo nit lu muy wuti nag na ci am gëm-gëm te mu daa amul gëm-gëm ci li muy def yàlla na ko ndam li jik barki Seydina Muhammad. macha allah làmb la woon làmb moo boole Modou Lo ak Ama jeex na Modou jël na ndam li ci kaw Ama tey Sa Touba bu amoon lu muy wax Ama Baldé lan la ko wax. ma koy ñaanal yàlla làmb jum amaat budul waa Parcelles. Gris Bordeaux la am kay bu la ko waa Parcelles. Gris Bordeaux la am. yàlla na ko yàlla suturaal may ko ndam. digganteem ak Gris. waaw. fu mu nga faral. yàlla na ko yàlla suturaal may ko ndam. Ama Baldé nga faral. yàlla na ko yàlla suturaal may ko ndam. mais ça dafa mel dafa am ñeewantal ci Ama. non dañoo bokk Serigne Saliou ba pare muy gor xam nit ku ne nit la mën a doon man du ma nangu mu gën maa gore. Ama mënul gis jékki-jékki gis dara lu ko metti loo xam ne xalaat na ne li metti na ma mu di ma ci baalu àq ah barke alxuraanu karim te wallahi al azim barke Serigne Saliou Mbacke billahi wallahi taalaay damaa am cofeel ci moom ngir Serigne Saliou. macha allah léegi am na solo dimanche bii ñu jëm. bis bu mag la. ay ca ñëwal. après bi ñu ñoom ñaar bi ñu dajee ba lii am VAR bi dafa jël temps trop pour ñu xam décision arbitrale bi lan la. installation du lamb cuune nag lamb ji noonu rek la mënoon demee faaw arbitre yi vigilant tey tuuti ba ñoom it parce que température bi dafa si ñoom itam arbitre yi sax nekkuñu en l'aise parce que lamb ji moo dépassé woon adduna moo dépassé woon Sénégalais yi téléphone moo dépassé woon Sénégalais yi. arbitre yi faaw ñu dal tuuti mais buñ contrôlé xam nañ ni jël am na te même bu jël amatoon foofu li yoon wax mooy mu dañ ko war a yëkkati loxoom même bu jël amatoon parce que dafa téewoon làmb ji wër waa ji ndomba adversaire waa ji daw ñëw yàq làmb ji mais tam nañuy bàyyi xel loolu. est-ce que règlement wax na loolu taxi yi. mais taxi yi nag mais loolu la war a wax parce que li tax loolu la war a wax tey léegi waa ji bu yoroon dara ñëw gaañ Modou responsabilité ñan la war a doon. sécurité bi fa ñëw war a garder sécurité mbëri. waaw moo tax ma wax la loolu nag mais itam loolu sécurité boobu ñoom war nañoo waxtaan ak ñoom te ñoom itam nañ def seen liggéey di. imagine toi mbër mu jugee ci meekaayu Ama Baldé ni mu soree. waaw muy daw ba fekk si Modou Lo ci làng ci meekaayam te kenn mënu ko téye. dafa doy waar. te nee nañ CNG moom lépp ci suuf. dafa doy waar kon lépp CNG. dafa doy waar mais yàlla daa bëri sutura nag. xañ na Ama. mooy borom xol bu rafet. parce que dañ ne nit sax da ngay toog naan yàlla nañu yàlla musal ci deegu ñaaw. waaye yàlla nañu yàlla musal ci yenn defet yi. moo tax yàlla suturaale ko noonu mu yem fa. mais su waa ji duggutoon ci biir géew bi. kon làmb ji day gën a metti.
parce que Ama côté droit tam yëpp da ko waroon dugal ci biir suuf si. yéen loolu ngeen gisoon. parce que xam nañ ne wallahi la azim bay jili Sénégal moo naqaree waxee. mais li may wax ay seere laa ci am Gora Sock rek mën na la ci wax lu leer nañ ñun bi ñuy jógee fii avant ñuy dem xam nañ ne Modou day wër ndoom Ama Baldé waaw mais yàlla mooy maye nag moo ñuy wan bi am na solo fi ñuy tëjee dimanche bi ñu jëm combat bu rëy dafa am sa xarit Eumeu Sène surtout Samba Xoyaan bi ak Tapha Tine. Tapha Tine yàlla na ko yàlla suturaal may ko ndam déet waay. Bawol laa dëkk ragal féete day xañ wërsëg Socé Mané sama xarit la Ndiaye Tine rakku Tapha Tine sama nit la dañu ñëw sama saal bi toog ñuy waxtaan Bamba El Capo sama nit la donte liggéeyaloo ne bu ma leen liggéeyalu ci làmb jooju sax laa wax du tee sama xol dama leen ñaanal yàlla may leen ndam. ça loolu noonu la mën a nekkee Eumeu Sène combat bi mujj yaa ko ñaanal combat bi nga bàyyi ko lan la. ñoom nee nañ ñaanalu ma leen yóbbuwuma leen di te preuve yëpp nekk fi ñëpp àdduna bépp gis ko xam nga nit du suul jëf dama nekk Touba ñu woo ma déglu bu baax li ma la wax moom ci jëmi boppam lañu paas ma ko téléphone mu wax ak man ma ne ko ku la wax ne la dañ lay daan ci làmb ji Bombardier da lay daan waxul dëgg te barki Serigne Saliou su ma jógee Touba ñëw da nga koy daan mu ne ma ak li Serigne ci wax yëpp ñëpp nee nañ damay daanu ma ne ko Bombardier daa yore jinne bu jigéen te dafa am lu koy jénne stade bi te su ma ñëwee stade bi soow yàlla da nga ko daan ma wax la koy jénne stade bi mu ñëw taxaw def ko Pape Ngom jénne ko ci kaaf gi tegal ko ci digg boppam bàyyi ko mu naaw muy pigeon bu weex bi ma indil ko ay bagage ñu sangu Habib marqué lépp jox ko sengoor yeeg yëpp mu ràngoo lañu jénn def sorti ba pare lañu doon sama mbokk moom ci li mu wax jénn def sorti wax lu ko neex lii lañ ci doon daw nag moo taxoon moom mu doon def sorti pour mu wax ko tey mu leer Sénégalais yi parce que lañu bi ma ko jotee téléphone man lu may wax lu ne preuve la ba ma ko jotee téléphone dama ko enregistré mi ngi sama téléphone muy dégg parce que li may doon sóoraale pour ëllëg ma wax lii moom mu jénn démentir boobaa Sénégal yi déglul ba xam kii lañu mooy wax wala déet parce que daan na dafa ma xamal ne ma sëriñ su bëri sax yu Eumeu Sène ñaanal Eumeu Sène sax dañ doon woote di siisu ne kii di jénn rek naan moo ñaanal Eumeu Sène daal di mer man bi may ñaanal si Eumeu Sène di ànd ak moom muudu sax ba ma jógee ca combat ba ñoo xëy ndékkee ndoo ma ak moom mu may tooñ dama fi mu toll nii encaissé nga jëndal ndékki affaire yooyu di ma mbalak ba ma yëkkati sax jox papas ne ko demal dolli ndékki bi muudu jënd ñu ndékki ca parking ba ñu ndékki fa est-ce que yaa ma dégg bu am la wax ni man sama jëm bopp ma ñëw ànd ak moom yàlla suturaal ko mu am ndam lañ ci doon daw mooy Ama Baldé mi war a bëreeg Modou ñuy bañ a wax ne Sa Touba am na relation ak Eumeu Sène pour ñu di leen daw ñoom déglul baax li ma la wax de li ma la wax ay problème mi ngi sama téléphone de mënoon naa ko jënd fii àdduna bi xam ko loolu la ci doon daw moo tax mu ne Sa Touba ñaanaluñu ci làmb ji mais daf ñoo sara jëndaloo sara mais léegi yow ku la ñaanalu loo koy fàttee sa kër mais kon loolu defar lañ ci jublu woon. waaw defar la ci jublu woon mais itam bul seetal sa der di taxal sama der ku ko dégg naan ay kon Sa Touba daa dem force ji boppam nii ak laa xaalis bañ ma doon jox Pape Sarr lañ ko jox moo ma ko doon dugalal la ca des ba ma ko téye ba mu ñëwee mu di ma ko jox dama ne ko Pape sama grand nga jëlal teel ndax même bu du dara bëgg gi nga bëgg Eumeu Sène dama bëgg ñëw tey kattanal la yàlla may la ci ndam ma ñëw jëflanteeg ñoom amuñu luñ may fayee lu du taxaw ci internet bi naan ay Sa Touba def na lii def na laa jégal naa ko lañang sama kilifa la mais yooyu bu mu ko dalati nit du suul jëf te moom taalibi Serigne Touba la. kon Tapha Tine yaa ko bi garga di bëreeg Mama Lamine. garga 2 laa la wax de. appel à 3 lañ def man lañang garga 2. ma ne lañang kon xanaa xamoo ne garga 2 sama mbokk la mu ne ma dama bëgg nga jàppale ko nga ñaanal ko bu baax a baax ci combat bi. garga 2 ngi dégg te xam nga nit man ci internet laay wax du ma fen man gisuma ku ma jaral fen sama àdduna ndax man li ma leen wax rek sama waa ji mi ngi suus de Serigne Ndiaye dafa neex sama papa ji ndeysaan dafa soxna ci combat bi moom it. waaye ñun nag li may wax chaque jour rek. xaj na nit ñi ñu ngi ci Sa Touba nii mais xamuñu Sa Touba yii gars yi di def yëpp dama ko def bu bàyyi dégg lu mu la xanaa
barke alxuraan mbër yi di bëre ci làmb ji sax laa la wax mbër yi di bëre ci làmb ji bu ci kenn woon xës ci kaw Sa Touba la ñuy xam li ñuy def maa leen ko dàq 1000 fois ndax dégg nga boo xam ni man dama mën bëree xam làmb xam sport man am na ñoo xam ne biñ ma xamee dëgg ñii dañ doon wax ci football lay tekki ñii naan ci bëri lay tekki yàlla moo ñëw ak ay dogalam man dama mënoon football mën a bëre barke Seydina Mohamed bu ma daan musaana toog di takk samay dàll pour football yi dañ may wër samay morom ñoo doon jël samay dàll di ma ko téel su ñuy def présentation ma ñëw taxaw am fit na damay dugal force yàlla di ma ci suturaal loolu la ma yàlla mos a bindee lu ma mos a dugg lu ne rek day mel ne lii yàlla daf ma ciy suturaal yàlla rek la neex nag xañ na yàlla moo tuddoon na fii laay mujjee tey kenn defut boppam ni mel yàlla mooy tànnal ni defal ko boppam xam nga lii dafa metti barke alxuraanu karim billaay bu mu mënoon a teggee sama bopp lii may dund nii daaw parce que hygiène de vie sax aw ma ko. macha allah am na solo ñu ngi lay jaajëfal ci dalal bi nga dalal sama gars yi. maa ngi sant bu baax. ñëpp képp koo xam ne wax naa la lu la metti sa àdduna nag ma ko jéggal mboolem ku doon béggee Modou Lo fans yi gis naa taxawaay bi parce que bi may dugg si gàlle Modou Lo sama yaram dafa daw ñëpp jóg di tudd sama tur bi di ma wax lu ne di ma ñaanal maa ngi leen di sant di leen gërëm di nuyu Sénégal yëpp di nuyu waa Touba bu baax di nuyu Mansour Ba sama patron di nuyu Kandji PDG sama beneen patron maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm bébé Modou Lo bàcc sonn na lool ci làmb ji heure bu ne la ma doon woo maa ngi koy sant di ko gërëm Père Bada Dione waa Sandaga bàyyi ma kenn Babacar Baye Sall Sitta Ousmane Xuma parfum yu bëri la ma yónnee wallahi la azim Babacar Cissé maa ngi koy sant Jogoy maa ngi koy sant sëñ Cissé sëñ Babacar Si maa ngi koy sant maa ngi sant Mor Cissé bu baax a baax a baax a baax a baax di sant Serigne Ndiaye Ahmed Anne Baba Kampal xaalis bu bëri la ma yónnee ngir ñeewantal ma rek dimbale ma ko ngir gis li may daj ci làmb ji sant naa bu baax a baax a baax Ndeye Khady Gueye maa ngi koy sant ak doomu ndayam Bintu di ko ñaanal jàmm Galo kii moom a njëkk a def interview. Galo mi waaw ku baax. ñu bëri bu ñu xamee Sa Touba tey kii sama histoire ci kii laa ko njëkk a nettali. interview bi ma njëkk a def. di wax fi ma jaar ak li ma dund ci kii laa ko njëkk a def. dañoo bokk Serigne Saliou daan ànd man ak moom. bu Mouhamed ñaa daan siyaar si Serigne Saliou. sëñ Cheikh Saliou. ñoo doon ànd ñoo doon nekk toog man moom Mouhamed ñaa moo yoroon Instagram Mouhamed ñaa programme lépp moo ko yoroon. mu koy ñaanal yàlla lu mu bëgg ci àddunaam. yàlla na ko yàlla defal. muy nit ku baax. yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp. yéen ñii yor site yi nii tey kenn ku nekk yàlla na la yàlla kàttanal ba nga dem ba am sa télé bopp. yàlla lépp yomb na ko. fii kenn judduut indaale dara. te kenn du dem ba yóbbaal dara. lépp fii lañ koy bàyyi. barke Serigne Touba dañoo juum nag. ma dimbalee leen benn secret tuuti. kenn du dem ci xare di wàññi say li bokk ci yow. kan moo wàññi. Ama daa watu nel ak ñi mu àndal ñëpp. loolu du làmb xam nga ku digal. xelum xale rek moo ko jàpp mu def ko. làmb dafa am ay tegtal de. léeg-léeg nga gis mbër bu ñëw sax ñu bëgg a dagg ay weem mu bañ. parce que da ngaa bëgg a yokk looy wàññi. rawatina nga dem ba sa digg bopp nga ne couronne nga fa bëgg a teg nga fekk la fa nekkoon nga faxas ko ba mu set. nan nga fay tegee dara. bu mu ko dalati. bu amatee làmb na bàyyi boppam bi noonu yàlla ko saxal am na ñu juddu ba toll nii ñu toll nii amuñu karaw li la yàlla cërale booy xare ji bu ko dindi. beneen bi ci topp mooy. Ama daa dugg ci biir géew bi ñu orienté ko suñ cummikaay man. moo taxoon dafa am lu ma leen junjoon ma ne leen ñun dañuy làmb te man damaa xam làmb damaa mën làmb ndax dama koo dund. te damaa mën a biir géew te Ama dafa yoroon gàllaaju biir géew te man damaa mën a géew. fekk nga ma esat ma toog ci kaw tribune bi ba mu yàgg ma xool benn mbër dongu yërëm ko ñeewantal ko wàcc dem fekk ko ci mikaayam ma daje fa ak yow nga ne ma Sa Touba jël nga engagement de. ma ne la barki Serigne Saliou day daan billaahi day am ndam. lu metti metti dañuy yëkkati loxoom muy Bulldozer. nga taxaw jàkkaarloo ma jëxëran.
moo fa rouge la bii mucc ñu wër ko ndomba dur ko dur yu métti tribune bi ñëpp jóg taxaw di ma xaar di ma xool fan laay mujjee mais yàlla rek a mën a suturaal jaam gis nga fa làmb ji mujjee ñu yëkkati loxo mu dem dama mën a xëccoo ndam ci li ma yàlla may mais lépp yàlla la neex bu ko neexoon lu ma laal jafe-jafe laa ciy am mais maa ngi sant yàlla yàlla nga may suturaal ak Serigne Saliou mi ma yaakaar lu ma laal yàlla dimbale ma ci barke alxuraanu karim mënuma yàlla rek moo mën maa ngi sant bu baax di nuyu galaay kii ay kilifa la doon dawalal ñu bokk benn koñ muy sama rakk nag keroog bi ma amee oto daa bàyyi ñëpp bàyyi ay embossement la teg ñëw di ma dawalal day ànd ak man guddeeg bëccëg suba ngoon heure bu ne laa koy dawalloo xam nga des fois léeg-léeg buy dawal nii lay def man léeg-léegi ma xool ko mu ne tekk rek ma yaakaar day nelaw ma koy yërndu mu may ree parce que tout heure bu ne laay dem wallahi la azim ni ma fonkee man leer na ma leer yàlla ne barki Serigne Saliou bokk na ma ak nit ndey ak baay te kii fa ma teg kooku teg mu fa daf ma bëgg te yàlla tax daf ma ñeewantal te musuma sonal ci dara nag ci àdduna galaay musut jàkkaloog man sax ne ma Mante Fresh laa bëgg musut am koy ñaanal yàlla bu baax a baax jaañ efficace sama xarit la jaañ men keroog bi mu àndee ak man donc ñu gis ko ci open press bi dégg na lu ne déglu naa ay vocal dégg naa ay vocal ku ko envoyé vocal ne ko ay jaañ tas nga suñu yaakaar jaañ dafa dem ba dafa ma ñeewantal ne ma saatuwaa bu démb doon tey sax du ma jën di def sorti ndax man sama jëm bopp yëg-yëg bi ma am ci yow ak cofeel gi ma am ci yow ak li ma gis nga koy dund waaye giñ naa ko Serigne Touba mi ñu bokk dëkk Touba mu ne ma ci sa ginnaaw laay nekk ba làmb ji jeex xool ko fii la nekk di jullee ko ñaan di wirda biig dama jógee Pikine ñëw jël ko fii këram laa fanaan yi Pikine waaw maa demoon Pikine dem barki Serigne Saliou ak li may naan waaw mais samay soxla laa doxi woon rek man wax naa leen Pikine amu fa sens interdit sama goro ma nga fa laa tagee soxna am naa droit dem Pikine comme na fa ñëpp amee droit dem bu ñëwee suba la làmb ji moom amoo fa benn droit ah mais ndax lan ku moom Pikine ku moom Pikine kan moom Pikine Ama Baldé non Pikine gi moo doo ko moom fi dool nii ñu ngi lay jaajëfal bu baax xam naa lu duufandoo ci nag bi xajandoowul ci cin xam nga da ngaa ñëw fii jël si ma ne la nee nañ ama yii la ñuy bañ a dégg mais ñoom borom sikkim bi la ñuy bañ a gis kii moom la ñuy bañ a gis yàlla ko def nag du man de man damay dugg star sax am ñu teg seen xaalis teggi ko combat bi am na ñu teg 5 millions te sama jëm moo tax ñu teg ko dañ ma waatal na ma boo ñu waxut lu leer duñ teg suñu xaalis man leen ku ci perte maa lay fay su ci sama xel daltoon wala gisuma ci lu leer du ma tegloo kenn barki Serigne Saliou booy siin daf maa woowaat démb insisté ay appel dama asafurlaa barki démb boobu maa ngi Touba vendredi bi ma nekk barabu Serigne Saliou di ñaan yàlla di ñaanal sama waa ji Serigne Saliou yàlla sama borom bi yokk ay leeram taasuñu ci barkeem jóge fa dem ci Sëñ Fallou mu am lu ma yëg sama yaram ne man doy na sëkk jërut may jàll feneen ma dëpp mu ne ma damaa bëgg a teg sama xaalis ma ne ko du ma ko ci mën a wax rek yow damaa ne ci biir jumaa ji xaaral ba ma jénn ma daal di jénn mu waat ma téléphone insisté ma ne ko Tafa mu ne ma ne ko lan la mu ne ma damaa bëgg a teg sama xaalis te saa Tuubaa boo waxul du ma teg ma ne ko barki Serigne Saliou tegal loo teg nag ma ko wax wala nga photo ko capturé ko envoyé ma ko boo ko perte bu soobee Serigne Touba dinaa la ko fay lamb ji ñun la yàlla àndal. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259
wala ngeen wooñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi